mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen ziar fas yéene waxtaan ak yéen ci tolluwaay réew mi ndax xam naa ni yéen ñëpp am ngeen njàqare boobu nag li mu war a jur ci yéen du ragal du dem tëju du yaakaar ni su ma defee li ñu jàpp ma kaso waaye li mu war a jur mooy fippu te jóg taxaw ndax dafa jot ndax suñu ndeyu charte réew mi moo ne suñ demee ba bëgg a teg askan wi loo xam ne ci nooteel la ñuy delloo ci njaam la ñuy delloo kenn ku nekk si ñun am na sañ-sañu jóg taxaw damay fippu mbokk yi démb laa jóge Vélingara kenn waxuma ma dem gannaaw ba ñu dooree li ñuy tuddee suñu caravane de la liberté ma jóge Sikicoor jaare ko noonu yéen ñëpp ngeen gis étape yi ñu jaar yëpp may jaajëfal population yi ñu jaar yëpp nag nit ñi génn ci génnaay goo xam ne man sax daf ma bett ndax fi ñu jaar yëpp ay zone la yoo xam ne du zone yoo xam ne bari na ay nit du dëkkuwaay yoo xam ne yu yaatoo yaatu la waaye gis ngeen li xew keroog diggante Goudomp Samin Taanaaf ba bi ñuy egg Kolda waxuma nag dëkkaan yu ndaw yi nga xam ne ñu nga fa woon gis ngeen li xew ci ëllëg sa diggante Kolda ba ñuy egg Wélingara donte fu ñu taxaw rek dëkk yu ndaw yeeg fu ñu taxaw rek alkaate ak ñuy topp ak seen char de combat di tirer ci kaw population yi pour ñu bañ a génn tertuñu ci jamono joo xam ne ay ñooñu Macky Sall ña ngi def seen caravane nee nañu donte amuñu nit ñu bari ñu leen topp muy injustice bu rëy gis ngeen keroog feem yi nga xam ne def nañ ko pour mën a dugg Wélingara ndax nee nañ duñu dugg Wélingara jël seeni char teg ko ci buntu dëkk ba bari ñu duggee ci Wélingara gis ngeen di xew Wélingara mu jaaxal leen yéen ñëpp keroog ci guddi ga laa jàpp ni lañu jublu woon ci karawaan bi am nañ ko ba mu mat sëkk am nañ ko ba am lu ëpp liñ ci yaakaaroon te bu leen fàttali karawaan wi ñaari fan la waroon def yàlla def fu ñu dem rek ni population yi di génnee ni nga fa su dee da nga fa bëggoon def 5 minutes mujj nga def fa 2 heures de temps